asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar di leen balu ak bu baax te di leen bal ak di ñaan yàlla mi nga xam ne mooy def di dindi mu yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, yàggal fi njabootu Sëñ Tuubaa, may leen wér, may leen tawféex ju dolli ko ci kaw li nu am te lépp jëm ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak taxawu yoonam wi. noo ngi ci weeru muharram muy weer wu tedd di weer woo xam ni bokk na ci weer yi gën a yéeme ci murit, ndax ci ñaar fukki fan ya ci la Sëriñ Tuubaa ñibbi Tuubaa te mu waxoon ca jenn jëmm ju tedd wax joo xam ni wax ju rëy la ju am solo ju mat di teewlu saa su ne, muy Sëriñ Mabanju Njaay mi nga xam ni ca weer woowa dikk na ci sëriñ bi ziyaara si ko, ci waxtaan ak moom bay tàggoo di dem sëriñ bi ñaanal ko ñaan gu yàgg boo xam ne baaxoowu ko ko woon a ñaanal, daldi tufli ne ko boo demee bu kenn dox sa digg ak sa borom. baamu ko ba muy ñetti yoon. Sëriñ Mabanju daldi jóg daal ne lii ci xelam de lii de kon lëf la. sëñ bi na ko àggaatal suuf, mu àgg suuf. mu ne ko sa borom boobu yi ma lay wax na nga xam ni foo ko ne ana nga rekk dina la ne maa ngi. nee na ma nekk sama xel lii de neex na ba mu ëpp, waaye mu daal ne sëriñ bi ana lan mooy ana nga. nee na mu ne ko mooy nga sax ci li mu la digal. nee na boo xamante ne sax nga ci li la sa borom digal na nga xam ne foo toll yaa ngi naa ko ana nga. jooju wax nag maanaam xàbb bu jëkk bi mooy benn jaam mënta xam boroomam te saxul ci ndigalam. ana nga yow yàlla mi ma bind, yow mi nga xam ne yaay sama boroom, yow mi wéet ci jëf ci jëmm ak ci melo, yow mi nga xam ne lu dul sa jëmm sa jëf la, yow mi nga xam ne sàkkoo sa bopp te kenn sàkku la, yow mi jurul kenn te kenn juru ko, yow mi ñuy jublu ci aajo, yow mi dalewul fenn te yamul fenn, yow mi nga xam ne yaa nu digal ñun ñi gëm ñu gëm la te am ci yow kunpa. na ngay dindee kunpa boobu mooy nga sax ci ndigalu borom bi. kon la mu waxoon alladina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna salaat wa mimma razaqnaahum yunfiquun mooy nga gëm sa borom, gëm loo xam ne wóor na la ni teguloo ci bët, lu nëbbu la, waaye nga sax ci di ko jaamu di julli, ngay joxe sa wërsëg ci yoonam, boole ko ak la mu wax wattaqullah wa yuxallimukumullah. boo ragalee yàlla te Sëñ Tuubaa teg ca ne ba mu yàgg ba yàgg ba yàgg, wattaqullah ba mu yàgg ba yàgg ba yàgg, wa yuxallimukumullah. kon loola ñaari wax yooyu dañuy duggante. foo toll rek ci ndigalu borom bi na nga xam ne yaa ngi koy wax ana nga. ana nga jooji nag saa su ne boo ci saxee lenn ci kunpa ci sa borom day deñ, day tàmbali di deñ. da ngay gën a yëg ni li ngay def nii du jëfi neen
di ci amub xam-xam di ci ame yokku di ci yëg ni am na yuy tàbbi ci sa jëmm yu bokkul ak yi nga xam ni moo baaxoo di nekk ci jëmm doomu aadama. ndax sunu boroom dafa sàkk jëmm def ci xel def ci ruux jëmm ji aw ñam di ko dundal. kon boo dee lekk yaa ngi seetloo dëgëralee sa jëmm yaa ngi koy dundal. boo dee jëfandikoo sam xel ci di xalaat ci di jàng yaa ngi dundal sam xel. bàyyiwuloo ko mu gooy bàyyiwuloo ko mu fay bàyyiwuloo ko mu deltu ginnaaw. yaa ngi jëm ci boroom xel mu rëy te rafet. yaa ngi jëm ci boroom xam-xam. waaye boo dee jaamu yàlla ak leer di tàbbi ci sa ruux yaa ngi jëm ci la nga xam ne moo nekkoon ci moom muy fitra muy intuition bi xam bi mu xamoon boroomam te ñu muuree ko kiiraay yi nga xam ne mi ngi ci biir jëmm doomu aadama muy lekk muy naan muy jaxasoo yi ñuy jaxasoo muy yi nga xam ne moom la ñu bindee yépp mu nekk ci biir sunu jëmm yi di kiiraay moo tax ñu di la néewal loolu ngir ruux gi mën a nokki ngir ruux gi mën a dellusiwaat ca lam xamoon mën a féex. dafa mel ni nit bu fekkee day suur ba mu ëpp di màndi di nelaw lu doy ba mu ëpp di jaxasoo bari wax yooyu yépp dafa mel ni nga dugal nit kaso ba noppi di fa sotti mbalit du fa am jàmm. waaye lu ci ne boo ko mesuré néewal ko day mel ni kaso boo xam ne que nit kaa nga fa nga may ko fa aafiya mu wéet fa man di fa xalaat di fàttaliku li ma indi fii bu ma fi jógee nan laay def fan laa jëm yu demee noonu. ci misaal boole koog nag fi mu ne environnement bi mooy ad-dunya sijnul mu'minin. kon mëneesu la xam yàlla ci lu dul sax ci ay ndigalam ba mu yàgg lool. lii nag moo tax kenn mënta ñàkk kilifa ndax duñ la bàyyi ci jàmm. addina bi dafa bindoo noo xam ne nit ñi dañu bari léegi yëf yi bari ba lu ci ne ñu wutal ko buntu sax buñ koy nëbbee ba mu mel ni du diine te diine la. wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni la yàlla wax. te ñoom jinne yi ñoo ñu fi jiitu te dangay xalaat ay wax yoo xam ne sunu borom bu ko dee wax dafay mel ni daa am lu amoon te nit ñi umpale ko ba noppi loolu wéy di am jaxasoo ak sunu dund mooy dundu jinne yi. ñu bari xamuñ ci dara waaye ni ngay góorgóorloo ci ak baax boo dee nit mu am nit ñu mu neex ñu lay encourager di la jàppale noonu la amee ci ñoom ñu baax ñoo xam ne dañ lay encourager di la jàppale. noonu la amee it ñu bon ñoo xam ne fuñ toll ñu naan la waaye sa waay waaye lii ngay def lii yëfi mag la waaye waxi yàlla nangam ak nangam. noonu la amee ci ñoom it ñoo xam ne saa su ne ñoo ngi lay gàllankoor di la indi li jafe-jafe. am ñoo xam ne saa su ne ñu ngi lay jéem a fab bi naan la sa waay tee ngaa def ni sa morom yi tee ngaa xalaatee nii tee ngaa gisee nii tee ngaa dundee nii. loolu lépp moo tax kilifa am solo ndax saa soo amee kilifa goo xam ne dox na ci yoonu yàlla tënku ci farata ak sunna nekk ci ndigali sunu borom yi gis gi nga koy gis daf lay dolli jom daf lay dolli muñ daf lay dolli ngor daf lay dolli fit. moo tax sëñ Tuubaa bëgg ndaw lu takkoo ak ku ragal yàlla. moo tax sëñ Tuubaa digal ndaw mu góorgóorlu ci xam-xam ak njub ndax xam na ne yooyu rekk ñoo ko mën a dimbali ci lam bëgg tey ak ëllëg. yii bokk na ci li nga xam ni moo war a tax nit ki di tànn kilifaam itam du koo gis rekk fab ko def ko kilifa ndax nu mu mel rekk melo woowu mën na la cee wàll. moo tax sëñ Tuubaa bi mu jógee daa dàq kilifa ga dëgg xam na ni ñi ci diggante bi ak taabi yeeg way jur yeeg ñépp baax nañu waaye daa xam ni
ka gën mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu def ko kilifa wutul sax lu bari ci ay màndarga yuy tax mu xam ne li mu bëgg mën naa am mooy wax na ni suuf si bu fekkee ci la doon dox asamaan see ko doon tiim danaa ko liggéeyal ba am ci moom li ma doon sakku dem na ba ñeewu ci aktaab yi dem na ba ñeewu ci saaba yi dem na ba ñoom ñaar ñuy lenn te loolu boo xoolee mbindam xam ne yitteem jëpp ci yonent bi la ko jëme axdimuhu ila duxulil janna moom rekk lay liggéeyal daxaani li madhi ak daxaani li ixdaami nabi xubbu zaatihi lépp loo xam ne yëngub Sëriñ Tuubaa la génnul yàlla ak yonent bi masta jëm fenn masta sax lam an uma lam yu fi di musumaa xalaat sax lu amul njariñ musumaa jublu lu amul njariñ kooku nag bu dee sa kilifa lépp loo xam ne danga koo jëme ci moom danga ko war a wutal bunt boo xam ne bunt bu am njariñ lay doon ndax la Sëñ Tuubaa teg ca wax jooj yi nga xam ne mooy ananga mooy sax ci ndigali sunu borom yi mooy moom it fu mu toll daanaan la maa ngi mooy lépp loo aajowoo mu fajal la ko maa ngi jooju nag moo gën a gudd moo gën a yaatu moo gën a rëy ndax doomu aadama ak doyadeem ci ay jëfam ci ay waxam ci aw meloom ci léppam ak yàlla ak matam ak màggam ak tedd ngaam kon sunu borom bu jubloo fay ab jaamam bi nga xam ne daa saxoon ci di ko làmbatu ak di ko laaj fu mu ne ak nu mu mel ci tàmbali ci di ko xamal lëf ci moom di ko dolli ay xéewal ak i màgg du am benn yemukaay moo tax ñi d'accord te ñépp a maase d'accord ne Sëñ Tuubaa ni mu def yàlla def ko yonent bi ñeew ci benn mbindeef ndax loolu lim ci bind ak ni mu ci dundee ak lim ci jëfe ak lim ko jaral ba këram tas loolu jaralu ko benn mbindeef dégg guñu bokk ku daj lu mel noonu te yaakaar naa buñ ko déggul ba na gën dootuñ ko dégg waaye problème mu nit ñi li ci ëpp mooy li Sëñ Tuubaa di wax ne borom bi defal na ko ko ci barke yonent bi te muy loo xam ne seeni nopp ëttanu ko te boo d'accordee lii te muy ab jaam boo xam ne da doon liggéeyal boroomam te wax ne daje naag tawféexi boroomam ci liggéey bi raafaxtu fi xidmati tawfiqa xaaliqana nga dem gisaat mu ne talabta rasulallahi lii fawqa matlabi njortug Sëñ Tuubaa ni mu màggeeg ni mu kawe ni mu rëy mu ne yonent bi sàkkul na ko ci boroomam lu kawe njortam nga ñëwaat gis moom ci boppam mu ne ilaya qaada allahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini war ngaa gëm ne Sëriñ Tuubaa li muy wax ne moom la ko suñ borom defal ay taalubeem di ko nettali lu wér la ndax yàlla ni mu toll bul xalaat ki ñuy may ndax neex na la wala neexu la xamal nga ne nangu nga ne ki ñuy may moom yelloo na li ñu koy may ndax li mu def boroomam kon nag bul sàkkal boroom bi tolluwaay ca la muy maye yàlla lépp lu mu sàkk mbindeef yi rekk a tax te Sëñ Tuubaa mësta jug di sàkku ci yàlla dara ngir jëmmi boppam lu mu mën a doon it luñ ko mas a laaj luy sa yitte danaan bëgg laa def dama bëgg yàlla bëgg yonentam bi yàlla yor ay xéewalam xëpp ko Sëñ Tuubaa te lu jiitu xéewal yi ci ananga jooju Sëñ Tuubaa daj ci lu benn mbindeef masta daj ci ay nattu ba lu jëm ci bis bii nga xam ne moo tax ñuy wax muy màggal gi Sëriñ Tuubaa gis yonent bi ci anam boo xam ne fajul aajoom mooy xaluwa jooju ñuy wax ne moom la Sëñ Tuubaa def ci jàkkee Daaru Xudoos ci fajul aajoom mooy lëm bëggoon muy saafonte ak sangam ba nuyu ko fóon ko demee wut noonu mu xam it na muy sàkkoo mbir mu ne dama bëgg ci bokk ci saaba yi ànd ak moom te ñooñu ñoruñu ko
ka ko ñor kenn képp la waaye ñooñu dañu am tawféex ju kenn amul muy nekk ak ku tedd ki faw mu jaare ci bunt boobu ñu xamal ko ne lii ku ne mas na koo xeme waaye kenn mus ci am ndam ndax dafa ëpp dafa jombe mu muñ nattu ya ci 1895 ba 1921 fii ci njaareem amul genn guddi goo xam ne sëñ Tuubaa dajul lu dindi ruuxam junni yoon ci ay mettit ak i nattu ak i coono ci ay naqar ci yaram wi mu di ko yëg nu raw ni doomu aadama di yëgee jikki ba yàgg mu dem goo xam ne daanaka dañ naan kii faatu na ndax li dal ci kawam te fu mu ko dalee buy jóg allahu akbar lay jógee di ko dal ci biiri julli ci biiri sujjóot du yendal du fanaanal du nelaw du lekk du jëfandikoo dara loo xam ne mën naa sax bégal lu mel ni bakkanu doomu aadama lu toll ni sax lu dul xalima bi mu yor di ci tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lu dul jaamu gi muy jaamu yàlla mësta jural sëñ Tuubaa bànneex mu am jom am ngor am fit di séentu nattu yooyu ci 21 ci fii ci njaareem ba suñ boroom xamal na ko la ma la doon teg moom jeex na sant ak jariñu képp a fi des mu door a woote nag ndax ba 1921 taaliba yi ànd ak moom ñépp day ànd ak ñoom li mu ci li ñuy wax muñ gu rafet waaye lim nekkee kenn mënu ko cee dimbali moom képp la mu door a woote nag loo xam ne day mel ni kaay leen nag dimbali ma nag ci lii mooy xéewal yi ma sama borom jox kaay leen ngeen jël ko naka ngeen koy jëlee mooy dangeen may sant la yàlla ci lii mu ma defal bu sama mbég dee seen mbég ñëw leen ñu bokk xéewal yi digle ko nag ci ay bernde ci li ko dalee ci ginaar ba ci gëléem loolu mooy mbir mi mooy mbir ma dëgg li ci des nag lépp wër ko ndax jëmm buy judd du ëndaale ay yére waaye nag dees koy wodd lañ ko war a woddee nag mooy la sëñ Tuubaa doon sëñ Saaliw doon wax nañ ko màggal ci sunna te bañ ko màggal ci am po mooy nañu ko booleeg njàngum alquran nañu ko booleeg njàngum xasida nañu ko boole ak taaralaat kër yi nañu ko booleeg koddaay gu rafet nañu ko booleeg lépp loo xam ne dagan na te mën naa bëggal ab jullit te seppi ca lépp lu nuru am po wala ay caaxaan ndax bis bi dafa rëy dayoo bis bi mooy bis bi nga xam ne moo rekk àgg àjjana ndax sëñ Saaliw dane bis bi àjjana amul ay bis ak i waxtu ak i sax waaye saa bu bis sëñ Tuubaa bi dellusee dana ne yeesal seen xéwal ba ñu xam ne bis bi dellusee kon loolu ku ko am sunu borom sédd la ko sédd la ci cër dénk la ci nga war ci amuk taxawaay war ngaa góorgóorlu sa kem kattan ba lépp loo xam ne yaa ngi koy def rek war nga koo teewlu kon lii la Sëriñ Tuubaa wax Sëriñ Mabandiou na nga xam ne sa borom boobu saa boo saxee ci ndigalam rek yaa ngi ko naan ana nga waaye boo gisee loo ittewoo mu fajal la ko rek mooy ñu ngi lay wax maa ngi diggante boobu rek ci la jaam bi ne mooy ab murit saa bu xëyee war na futtiku ci lu dul boroomam war nay gën di delloo ginnaaw lépp lu nekk ci moom te bokkul ak li ci sëñ Tuubaa bëgg ngir mën a dund sëriñ Tuubaa bu wér guddi ak bëccëg mu di ko teewul di dàkk ak bëggam sëñ Tuubaa jëmmi rasulullahi képp mooy doonoon ab royukaayam moo doonoon aw melokaanam moo doonoon aw doxinam moo doonoon léppam noonu rekk la murit di def murit daal bu jógee ci sëñ bi rek la jëm yitteem yépp bëggam surtout nag ab xolam ab xolu murit daal làmb ko daj ca lu dul sëñ Tuubaa ëpp naa def fekk ci jëmm ju dul sëñ Tuubaa ëpp naa xalaat lépp loo xam ne sax
sa xel dem na ci dem ci sëñ Touba te dëppoowul ak bëggu sëñ Touba sànni ko. kandi woon guro ci sëñ Touba guro rek guro kepp mu ne ko loo ci jublu mu ne ko damaa dégg da nga ko bëgg dane lépp nañ wër kër gi yëpp lépp lu fi guro nañ ko génnee man dee suma màndargaale ci bëgg dara lu dul yàlla akub yonentam. kon nañu gën a góorgóorlu ci sëriñ Touba nañu gën a xam ki ñu am àddina ba mu daj juróom-ñaari suuf yeeg juróom-ñaari asamaan yeeg fépp foo yëngal doo fa daj kenn ku du sëñ Touba mii ñu am mu jëfal fa boroomam loo xam ne mbindeef musu ko faa jëf. ñun sëñ Muntaxaay sunu kilifa te nee na sëñ Touba malaaka yëbbu ko yonent yëbbu ko kenn boroomam yëbbu ko te nee na sëñ Touba ku dul sëñ Touba rek sëñ Touba soññ na la ci boroomam. kon bisam bii ñu jëgmal nañu gën a gurgurluwaat ci ni ñu koy jàppee ci ni ñu koy waajalee ci taxawaay biñ ci war a am ci ni ñu ko war a fonkee ci niñ ci war a doxee te xam ni sunu njariñu tey ak ëllëg ci la ne. bis bi sëñ Saaliw nee na ku la ci raw ku la ko gën a fonk bu ngeen dendee ku la ko gën a fonk da ngay gis rekk lu mu lay rawee tey ak ëllëg. waxoon na ko ci xasida yi murit buy jàng xasida ak murit bu dul jàng xasida daa mel ni garabu kër ak garabu àll. wax na ko ci lu ne àgg na ci wax ni mën ngeen a sàkkoonoo mel ni mbir amandoo ko waaye moo lay gën a barkeel. kon nañu fonk yi nga xam ne sëñ Touba ko moom te bukk ko kenn muy màggalam gu tedd gii xasidaam yii dëkkam ba Touba. waa Touba war nañu gën a gurgurlu ci Touba war nañu gën a teewlu tawféex ju rëy ji ñu am ci dëkk ak Serigne Touba nga xam ne fu waay jóge ci àddina jëm si ci sa kër bu duggee day mel ni sëñ Touba la fekk ci kër googu lépp lu ko sëñ Touba manal rek ca loo yow la nga man war nga koo defal ngir jëmmi sëñ Touba bañ a xool benn sikkam wala bañ ko ayibal ci dara fonk ko màggal ko teral ko ngir jëmmi sëñ Touba ndax barab bi nga dëkk ña dëkk foofa kenn ku ne war ngaa doon sëñ Touba ci sa kër. kon war ngaa fonk bis bi ni ko sëñ Touba fonke woon war ngaa waajal bis bi ni ko sëñ Touba fonke di ko teral di ko séenu. noo ngi ciy soññu sunu bopp di ci soññu sunu bokki taalibe yi di ci soññu képp ku lu bëgg lu baax te yàlla rekk tax. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.